salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indil leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllu ubbeeku képp koo xam ne bëgg ngaa ubbeeku say mbir di dox lool wala ngay ut liggéey bëgg rek bés boo ci jógee mu gaaw faju lool ba jaaxal la képp koo xam ne rek bëgg nga am liggéey bu baax wala nga bëgg lépp looy dugg mu gaaw sotti wala lépp looy yóotu nga gaaw caa jot wala képp koo xam ne digg na lu du tas sa yaakaar wala nga bëgg lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflanteeg nit du la ci am ak waroo ak lépp loo xam ne muy wàllum wërsëg dërmal la jublu la mu tëg dara de daf lay jublu ba noppi nag boolee koog nag barkeel waaw loolu tax secret bi am solo am njariñ mu doon mbir moo xam ne képp koo xam ne suñu borom dogal la nga teewlu ko waaw bàyyi lépp looy def waaw teewlu ko benn par benn ndax du ma jaaraat dafa doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ te di wax nag ni tey vidéo wu tey bii nii ci wàllum wërsëg képp koo xam ne teewlu dina gis lu ko yéem waaw yemut ak dara mu jaraban saxi xam na loo def teg ci bët moo tax mu ngi jéem ak dara waaw fi nga ko defee fa nga ciy gisee waaw moom li waa ji naan tegal foofu sa baaraam bii danga ciy teg sa baaraam waaw amul xaaral mu ñëw fi nga ko defee rek laata sangat gi di jeex commencé gis ay résultats yu lu yim sax yoo xam ne doo xam fu résultats yi di bàyyi ko waaw doo xam lii boo ko defee di nga ko defal nit de waaw boo ko defee da nga ko répété mbaa nga defal ko nit ndax dafa doon mbir moo xam ne dafa yomb ba jëfandikoo lool te ni nga ko defee noonu la sa am waaye yaa yem ak dara waaye kii nag mu doon tey mbir mu am solo mbir mu am njariñ di bëgg nag ñëpp ñu teewlu ko ndaxte doon na mbir moo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko teewlu ci wàllum wërsëg waaw mu xaaral ma ñëw dañ ciy jot ba doyal waaw nit ñi dañ lay jox ba noppi dañ koy boole yéene ba noppi nag lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi koy digg ak yow duñ ko bàyyi waaw def rek moo cee am waaye dig ko ba noppi naan koy bàyyi wala suba ginnaaw suba doo am kon ñu àkk ci. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilah rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp day ëllëg soxla mu dara loolu moom day. salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indiwaat beneen mbir mu am solo mbir mu am njariñ lool ci xam-xamu cosaan ci wàllu mag ñi liñ fi ba mu doon mbir moo xam ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga tombe ci. am nga chance bu baax ci wàllum ubbeeku kon na nga ko teewlu bu baax ndax doon na mbir moo xam ne yomb naa jëfandikoo muy góor di jigéen di mag di ndaw ñëpp ko mën a jëfandikoo mu doon ni secret boo xam ne tey boo ko teewloo mën nga koy def temps en temps heure boo toogee ba gis ni say mbir mu ngi commencé di stagné waaw mu ngi commencé di dox waaye di commencé di dox di taxaw waaw boo demee ba seetlu ko say mbir rek mën ngaa jëfandikoo secret bi mu doon secret boo xam ne yomb na ci góor ñi ci jigéen ñi ci mag ñi ci ndaw ñi te mu doon secret boo xam ne mën nga koo jëfandikoo te doo sonn da ngay dem rek fañ koy jaayee nga wut ko wala nga dem nga daggal ko sa bopp ndaxte garab yi ci daje yomb na am ba noppi la muy ànd ak it yomb na am lool mu doon ni lu yomb jëfandikoo te ñëpp mën koo jëfandikoo te wàllu wërsëg ma lay ci waxal ñaar nit ki nga xam ne tey jii dafay war di faj ay aaju wala mu nekk yor ab këram wala nekk di xëy di liggéey baax na lool ci moom mu ànd ak ubbeeku parce que xëy di wut liggéey suba ba ngoon jot mënoo koo am loolu ak jafe-jafe wala nga yor sam njaboot te jëkk fi mu toll nii am fi alal am na solo te am na njariñ lool te ñu indil la solution bu yomb mu doon nag mbir moo xam ni ñi nga xam ne tey jii dañuy séentu dara ba noppi wala ñuy digganteeg nit ki dara nit ki dig leen liggéey wala dig leen ab xaalis ba noppi war leen koo jox mel ni lu ci soxor waaw léegi dafa bëri ci dëkk da ngay wax ak nit mu ne la diw de nangam ba mu ne ma nangam ba tey place bi mënuma koo ibbil waaw xaalis bi ba mu ne ma te am na ko waaw loolu dafa bëri waaw wala sama mag ji waroon na maa defal nangam wala sama rakk ci waroon na maa defal nangam waaye ba tey jii nii mag ma seetaan rek location ma ngi nii borom kër gaa nga ma topp waaw dafa bari lool waaw léegi nag nit ki nga xam ne nag tey ma ngi ci am njàqare dëgg waaw ba boppam ubu waaw ba mu jaaxle lool ba xamatu nan lay def ba aajo ji faju waaw lii daf koy jëfandikoo fu mu ko jëfandikoo la koy gis waaw mu doon mbir moo xam képp koo xam ni teewlu na ko rek yëmut ak dara waaw dangay ubbeeku te doo sonn waaw kii ngay gis garab goo xam ni la moom day law teyit fu naatul du fa sax waaw yow bu dee nga fekk ko fu naatul muy garabi mbur boof danga koy wut garabi mbur boof nag tey ji bu la neexee bul dem di dagg ji sax di sonn mën ngaa dem si ñuy jaar takk ñaar fukk rek lay jar moom seerul takk ñaar fukk lay jar boo ko amee ba noppi bu nekkee nag danga koy dagg ji li ma nit ñi di laaj tout le temps boo koy dagg bu nekkee jullit nga faatee rek doy na
bu nekkee nag doo julli ci la mag ñi naan nanga ko daggee saalaali Muhammad waalaali Muhammad dégg nga dool li ne bisimilaay su nekkee tey jii garab gi nga xam ne amul dëgg da nga koy daggee si naam lay waaw bu nekkee bu am dëgg la beneen garab da nga koy daggee si dégg nga waaw am na ñu koy daggee si am na ñu koy daggee ñas dégg nga waaw léegi nag bu ko defee nga dagg ko boo ko daggee ba noppi nga jël nga teg boo ca noppee nga ut kii di xorom waaw dégg nga dagg bi dañ may laaj ban bës ci gën bës yëpp baax na waaye di moytu di wuuti ji garab dimanche na nga ci gënoon wala samedi waaw dégg nga di wuuti ji garab bésu àllarba wala bésu àjjuma ci ngoon gi gënut dégg nga naaj bu tàng àjjuma kenn du ci wuti garab waaw loolu mag ñi dañ koy aaye ci lu bari waaw boo ca noppee nga wut sa karaw wi bopp nga dagg sa karaw waaw moo xam da ngay wattu nel moo xam da ngay wattu raase moo xam da ngay wattu dégaraate moo xam da ngay wattu dabala wala da ngay wattu beneen façon wattin bu nekkee jigéen ñi nag dañuy dagg doo ut nag karawu keneen waaw yoonu keneen nekku ci yow yaa nekk ci jafe-jafe wala yow yaa bëgg sa wërsëg yokku kon sa karaw wi bopp ngay dagg boo daggee si karaw gi loo ci am nag baax na waaw nga dagg ci lu yam rek ni sa karaw di saxee la sa wërsëg di mel de waaw am xara mu ñëw ni karaw di saxee li law noonu la sa wërsëg di mel waaw nga dagg sa karawu ba moo tax yàlla lu mu def rek am na barke gum ci def waaw nga dagg sa karawu bopp karaw gi nag nga jël ko lakk ko man karaw gi lakk ma ko waaye boobaa da nga koy jël nga lakk ko ba mu doon dóom nga teg waaw nga daal di ut kii fi ne waaw mbir mi nag day ànd ak aw sarax moo tax mu bëgg teewlu bu baax ngir laaj ci après du ñëw dégg nga kii mooy xobu moom da nga koy wut mooy xobu caxat waaw moom da nga koy wut xobi ak reeni parce que nekk fa di dindi xobi mën naa metti mën ngaa caa jël lu bëri xob nag caxat nag daanaka eseg naa yi boo ko xoolee ma ngi ca bari lool même wetu géej gi ma ngi ca bari lool dégg nga waaw boo utee caxat même ci sëgi da ciy sax lu bari mooy armeel yeeg moom bëri na fi mi sax waaw dégg nga wut caxat waaw nga wut caxat moo xam da nga koy jënd moom it boo koy jënd naam lay rek nga dagg ci lu bari waaw nga ne bisimilaay naam lay amul xorom amul suukar loo ko jëndee da ngay dagg lu bari rek nga jël nga wut caxat waaw boo ca noppee nga daal di jël lii nga mélange ko nga daal di koy mélange jël karaw gi defal nga sa mbër boof def sa caxat def sa karawu bopp bi nga daggee si sa karaw nga lakk ko ba noppi def ko ci jël xorom def si boo defee xorom bi ba noppi nga def sa ndox nga daal di xooj lii yaa ngi koy xooj ñaata fan ñetti fan nga koy sango ñetti fan nga koy xooj sangoo ko juróom benn fan boo xoojee ñetti fan doo ko ibbi da nga koy def si am soo nga xooj ko ba man ñetti fan nga sango boo ko sangoo nag ba noppi moom mii ngay gis tey boo ko sangoo ba noppi 9e jour bi muy ndax 3 jours nga koy xooj sangoo ko 6 jours soo ko boolee day doon 9e jour bi nga daal di ut ñetti kilo mburu ngay ut boo amee ñetti kilo mburu nga dagg ko ñetti dagg waaw comme kilo baa ngi nii nga dagg fii dagg fii day doon ñetti dagg boo boolee dagg yëpp 9 lay doon boo ko amul ba amoo ko nga ut 9 kampi mburu nga ñaan sa soxla yëpp nga saraxe ko sangat gi nag waxtu bi ci gën mooy guddi waaw di ko sangatoo guddi gi balaa ngaa tëdd mooy gën boo ko sangatoo nga dem tëdd même 9e jour bi da nga koy sangatoo ci guddi gi boo yeewoo suba nga daal di jindi ji kamp mburu 9 kamp waaw génnee ko saraxe ko waaw joxe ko benn par benn ba 9 yëpp mat waaye balaa nga ko génne nang ci ñaan sa soxla ak sa wàllum wërsëg dégg nga boo ko defee da nga gis ubbeeku gu la yéem lool ak fajuk aajo ak say mbir di dox ba mu jaaxal la lool lii nag mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ lool ñu indi leen ko di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos mën ngaa dolli nag ndox mi mën nga cee dolli ba mu fees dell dañoo jox exemple bu yam rek te heure booy sangu bu ndox mi wàññeekoo mën nga yokkaat ndox waaw loolu dañ ma koy laaj temps en temps kon heure booy sangu bu ndox mi wàññeekoo yokkaatal ndox faaw explication yi di leer yokkaatal ndox ba mu bëri kon def ko ci soo wala lu ni mel rek wala bool wala ndab wala paan
waaw def ko foo xam di nga ko mën a xooj di yokkaat ndox mi jërëjëf muccang mos ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ lool jërëjëf muccang